li gëna fess ci auto yi likay dañu koy door ak yeen kay bi di l'observateur bu dik ñu ci verdict bu nara dox tay ni nga tay ci procès digënté Adji Sarr ak ki nga xamanteni modi Ousmane Sonko yeen kay bi xey di peko Sonko Sud et fin ni yeen kay bi l'observateur dañu xamanteni ni nga tay nak dinañ am lu leer ci bobu le procès wante buñu déssé ba tay ci yeen kay bi nga xamanteni modi l'observateur ki nga xamanteni moy Robert Bourgui di ñu ñi yegal ke ni ki nga xamanteni moy état dina plainte ki nga xam ne mooy avocat wu Ousmane Sonko di maître Branco nekk fële ca bitim réew tey si yenn kaay bi nga xamante ni moo di l'observateur dañuy xamal que ñi nga xamante ni mooy suñu force de défense ak suñu sécurité ñoom ñu ngi en état d' alerte. Le Soleil di ko ñun ci dialogue bu amoon démb fële ca palais ki nga xamante ni mooy président de la République sàkkoon waxtaan diggante moom ak ñi nga xamante ni ñooy fujje politique bi. Le Soleil yenn kaay dippeeku dialogue wi dil non. Ki nga xamante ni mooy Khalifa Ababacar Sall daal dina yëkkati kàddu di wax ki nga xamante ni mooy président Macky Sall ne il faut ñu waxtaan ci cool mbir troisième mandat waaye ki nga xamante ni mooy président de la République daal dina koy tontu que ni bu ngeen bëggee ñu waxtaan ci loolu da ngeen ma koy ñaan ci li nga xamante ni mooy njëkk mais du force mën leen a toog ne waa ji du def li nga xamante ni mooy troisième mandat te tegu leen ko fenn. Te ba référendum bi amee yéen a ko dem voté te li constitution bi bind yéen ñëpp xam ngeen ko te jàng ngeen droit mu dese ni ba tey ci yenn kaay bi nga xamante ni moo di Soleil ñi nga xamante ni ñooy parti démocratique sénégalais di PDS ñoom nag daal dinañ addu ci mbiru kaawu Karim Wade ginnaaw bay mu nekkee fële ci Dubaï ci anam bi nga xamante ni la daal di génnee réew mi boole ko ndax situation dina mën a bokk ci élection présidentielle 2024 ba léegi daal amaguñ leeralu leen ci leer ki nga xamante ni mooy président ndax dina leen amnesty waaw wala déet ci yenn kaay bii di Le Soleil. Tribune yéen kaay xëy jox kàddu ki nga xamante ni mooy njiital gëm sa bopp di Bougane Gueye Danny moom nag mu yëkkati ay kàddu daal di jëmale ñi nga xamante ni démb demoon nañ fële ca dialogue bi nga xamante ni président daal dina koy wootee fële ca palais yéen kaay bi di tribune xëy di ñu xamal ki nga xam mooy njiital gëm sa bopp mu ñu xamal que ni lu toll ci 550,000 carton rouge yu ma waxoon ne nañu koy daal di jox ki nga xam ne mooy président daal ko jaay nañ ko ci demi journée moom nag ki nga xamante ni mooy njiital gëm sa bopp bi mu ngi gën mu ngi yëkkati ay kàddu di xamal que ni niki démb ay mag yi jëmm ñoo dem toog ci nga xamante ni war a waxtaan ak président de la République fële ca palais de justice ay mag yoo xamante ni régime bu nekk ànd ñoo ñoom dem di waxtaan ci place ndaw ñi moom nag njiital gëm sa bopp ba tey ci yenn kaay bi di tribune mu ngi xamle que ni mbirum troisième mandat ku jàpp ne dañ ko war a négocier yow fi suñu dessine ba tey ci yenn kaay bi nga xamante mooy di tribune ki nga xamante mooy Bougane Gueye Danny mu ngi xamle que ni président de la République Macky Sall fu mu nar a jëlee réew mi ci guuta la ko nar a dugal. Wàllu fukkati gi nga dikk ñun ci verdict de la chambre criminelle niki tey nag ki nga xamante ni mooy procès bu doxoon ci diggante ki nga xam ne mooy Adji Sarr ak Ousmane Sonko tey nag chambre criminelle dana jaal di joxe li nga xamante ni mooy di verdict ba tax na yenn kaay bi wàllu fukkati gi nga dippee ko Sonko face à son destin ki nga xamante ni mooy avocat wu Ousmane Sonko di Juan Branco mu ngi yëkkati ay kàddu si wàllu fukkati gi nga di xamal ne lépp mën na nekk tey. Libération yenn kaay yi di ko ñun si arrestation yu wëy di continuer ñi di si jegeñaale Ousmane Sonko yi ko ci mel ni Birame Souley Diop ak Bentaleb Sow ñoom ñoom daal dinañuy def garde à vue ni ki démb fële ca cité Kër Gor gi nag ki nga xamante ni mooy président groupe parlementaire bu yeewi askan wi di Birame Souley Diop moom dañ ko daal di gaze ba pare daal di koy jàpp yóbbu ko fële ca commissariat bu Jëppal. Yenn kaay bi di libération ba tey di ko ñun ci anam bi nga xamante ni daal dinañ koy tegee loxo ki nga xamante ni mooy Bentaleb Sow fële ca Dakar ñi nga xamante ni ñooy waa SR dañ ko daal di téye ba pare bëgg a ubbi li nga xamante ni mooy di enquête déféré ki nga xamante ni mooy Ndeye Fatou Fall ñu gën koo xam ci Fallou Fleur ak ki nga xamante ni mooy Aliou Sané ñoom nag def na leen li nga xamante ni mooy retour de parquet. Bu ñu dese ne ba tey ci yenn kaay bi nga xamante ni mooy di libération buy dikk ñun ba tey ci nga xamante ni daal dinañu teg loxo mooy Mamor Seck Cheikh Mbaye Oumar Diallo et Fallou Diop ñu gën koo xam ci Khadim ñoom nag ni ki démb waa SR daal ni teg loxo ak ñi nga xamante ni mooy GIGN ginnaaw bañ nañ jàppee ci exploitation des vidéos ak attaque li nga xamante ni mooy outrage di BRT ñu jeexalee ko yenn kaay bi nga xamante ni mooy libération niki démb ginnaaw bañ jàppee étudiant bi fële ca buntu wolfadiri étudiant bi di wuyoo ci Modou Karamba moom nag daal dinañu koy bàyyi. Dañu koy ndar képpee ak tàgg yaram yéen kaay bi di start xëy fësal ñetti ci doomi gaynde Sénégal yi nga xamante ni club bi di Marseille fële ca France dala ñaan daal di bëgg ci mercato bi jote ku ci mel ni Iliman Ndiaye bu Thiofel United ak Pape Matar Sarr bu Tottenham ak Formos Mendy bu Amiens.
yeen kay bi di start di nga xamal kan ki nga xamne moy Iliman Ndiaye mom rêvam yag na di bëgg jouer fi nga fele nga xamanteni moy di Marseille pa matassa nak ginaa mo manquer temps de jeu fele ci Tottenham Angleterre ga mu nek mom nak il est temps pour mu relancer wu ki nga xamanteni moy formos melni ñi di wa Marseille dañ ko bëgg jënd ngir renfort de taille dañ koy jéxal ak yeen kay bi nga xamanteni moy di start Niki Dembou finale Europa League bu doxon ci FC Séville bu Pape Gueye ak ki nga xamanteni moy Rom bu Mourinho Niki Dembou nak FC Séville bu Pape Gueye ñom dal di ney gagner bobu le jonganté bi nak nek sen 5e titre en 10 ans.